asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñu ngi nuyu baax suñu abonné yi ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole na ko di jéggalu baax nag dem mu jotuñoo ñëw fan yi dañoo xaw a xate lool moo tax waaye ñu ngi leen di ziar baax wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu baax suñu sama këru bopp Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay si Alaaji Sëriñ Alhaaji Jaw di nuyu mbokk yi topp waxtaan wi yëpp rek ak fi waxtaan wi di jaar yëpp ak ñi koy saxoo ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax suñu mag Seynabou Diagne ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam bu baax mu lay fu kanji borom Touba Thiès ziar ko jox ko wàccuwaayam bu baax a baax di nuyu mboolem ñuy bëgg ci waxtaan wi rek xam naa ñu dugal leen seen naafila bis bi incha allah. tey suñu naafila bis bi juróom-ñetti rakka lay doon rakka bu ci nekk faatee benn yoon sóoratul xadri benn yoon sóoratul lixlaas ñetti yoon. kon tey guddik ñaar fukk gi 8 maanaam juróom-ñett rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul xadri muy inaa anzalnaahu fi laylatul xadri benn yoon ndaka noonu qul huwa allahu ahad ñetti yoon ñu dugalal leen seen laaya bis bi incha allah. suñu laaya bis bi suratul xadri lay firi ci làmmañu wolof maa ngi ca wax naan man yàlla ma wàcce alquran ci biir laylatul xadr daal ci sampub laaj ndax xam nga laylatul qadr sax mu mel ni da nga ni ko bëgg naa ko xam de mun na laylatul qadri guddi la gog mu gën junni weer bu àggee malaaka yi dañuy wàcc ànd ak jibril ci ndigalul yàlla jàmm ak xéewal rek mooy am ba faw lii mooy maanaam laylatul qadri ci làmmañu wolof kon dafay tegtale ni suñu boroom moo wàcceel alquran ci laylatu qadr kon lii la ñuy wax ne alquran muy firi alquran kon mi ngi noonu kon alquran moo firi alquran fii ndax nee na moom moo wàcce laylatu qadr ba pare samp bu laaj ni la ndax xam nga laylatul qadr mel ni da nga ne ko bëgg naa ko xam mu ne laylatul qadr moom mooy guddi la goog moo gën junni weer jaamu ci yàlla guddi la goo xam ne boo ci jaamoo yàlla dana wecc junni weer xam ne dem na daanaka jiirub juróom-ñett fukki at kon mel nga ni jaamu nga yàlla jiirub juróom-ñett fukki at ak i weer loo xam ne suñu borom nangu na ko kon guddi la goo xam ne ëpp na sàggan ba mu raw la mi ngi sunu kanam di alxamis ji nu seenu dellu see incha allahu taala kon mi ngi noonu loolu la ñeenti woon ñu na teg suñu baaraam foofu manes naa teg suñu baaraam foofu rek ba dajawaat fi kon ngay jàpp xel ni kon daal loolu moom mooy maanaam laylatul qadri kon mi ngi noonu su ko defee kon ñu jégalu ñëpp ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan saa borom bool na ko koor gaa ngi dem buy dem ba yàlla nañ ci bàyyi buy dee sit yàlla nañ fekk lépp luñ ci jàmm yàlla na ko yàlla nangu te fulal na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu